auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la di ko sàkku ci yéen tey nag dañoo ñëwoon ak yéen indil leen secret boo xam ne secret nopp la bu am solo bu doy waar nopp nag buñ koy wax bëri na te bokkul nopp dafa am waaye itam jubale dafa am ñu bëri nag dañuy jaawale noob ak jubale noob ak jubale bokkul noob mooy lan mooy yow mi nga xam ne dangaa nekk ak sa borom kër wala nga nekk ak sa soxna wala nga nekk ak sa patron nit yàq ba nga xam ne sa diggante ak moom mënatoo am ci moom mënatoo koo wax lu mu def mënatoo koo sant mu def mënatoo koo ñaan mu may loolu la ñuy jëfandikoo noob jubale nag mooy diggante boo xam ne yàqu na maanaam yow tàggoo nga ak sa borom kër yow tàggoo nga ak sa soxna yow tàggoo nga ak sa patron ngay def loo xam ne diggante bi dafay nekkaat loolu jubale la bokkut ak noob noob ci bi diggante bi amee bi jëflante bi amee ci la noob mën a jàppee ñu leen koy fàttali bu baax a baax ndax am na ñoo xam ne dañuy jaawale noob ak li nga xam ne maanaam moom mooy jubale nit koo xam ne tàggoo nga ak sa borom kër tàggoo nga ak sa soxna mënoo koo noob ba mu dellu si déedéet loolu du noob loolu jubale nga war a ut gàllaaj pour jubale nag bu amee ci la noob di am jubale noob bu jafe-jafe amee ci sa diggante ak sa borom kër sax noob mënatu faa am ngeen xam ko bu baax sa diggante ak sa borom kër sa diggante ak sa soxna bu fa commencé problème commencé di am noob mënatu fa dara lu fa mën dara mooy jubale lu tax noob mënatu fa dara ndax diggante bi nga xam ne fi nga amee jafe-jafe yow ak sa borom kër fi nga amee jafe-jafe yow ak sa soxna booy commencé di jëfandikoo ay gàllaaj du gis ne pour jubale la dafay gis ne yow da nga koo nar a lor boo ko joxee mu lekk mu gis ne kii saafara la def ci lekk gi keroog diggante boobu foofu lay yem waaye nag noob ci ko mën a def dëgg mooy ki nga xam ne waxtu wi ñu koy def noob bi juboo nga ak sa borom kër juboo nga ak sa soxna ba loo ne ko naanal mu naan loo ne ko lekkal mu lekk loo ne ko sangool sax mu jël ko sangoo ko te du xalaat waaye xam ngeen ne kenn du am jafe-jafe ak sa borom kër nga génneel ko saafara na ko sangoo ko mu koy sangoo du ko def luñ ci jublu mooy na ngeen xam fi ngeen di jëfandikoo secret yi il faut ngeen xam fi ngeen koy jëfandikoo léegoo-léeg nit day jëfandikoo secret ba sonn du ci am lu mu gën li mu bëgg loolu nag lu koy waral ñetti mën na koo waral ñett yi koy waral benn bi ci njëkk mooy yow miy jëfandikoo secret bi doo julli boo du julli secret boo jëfandikoo ci alquran du baax beneen bi mooy ngay jëfandikoo secret bi ngir yàq maanaam bëggoo sa borom kër bëggoo sa soxna waaye da nga koy def loo xam ne sa intérêt moo nekk ci moom soit nga bëgg mu yóbbu la nga tukki wala nga bëgg mu def kayit kër gi ci sa tur wala nangam intérêt yi bëri na ci sëy yi ngay def loolu ngir mu nangu du nangu ndax mbiri alquran la doo ci lor nit wala beneen bi xamoo secret bi ngay jëfandikoo lan mooy njariñam ca dëgg-dëgg loolu mooy tax yow doo gis dara moo tax il faut ngeen di oote di laajte bu ngeen amee lu ngeen di lu lënti ci secret yi ñuy dugal ngeen oote laajte bu baax a baax a baax mooy gën a wóor loolu lañ leen di ñaan kuy mënta oote te yoroo kër di nga yónnee ñu message WhatsApp ne ñu nangam ak nangam pour lan la ñu wax ne ni ñu koy defee wax la fi ñu koy defee noob ñu fàttali leen ko noob bi diggante bi baaxee ci ngay def noob sa borom kër ba loo wax mu def loo wax mu def waaye kenn du tàggoog sa borom kër di bëgg loo wax mu def loolu mënta nekk kenn du tàggoog sa soxna di ko def loo xam ne loo ko wax mu def fan la koy defee bu say suur ngeen xam ko bu baax a baax a baax te ngeen di jëfandikoo secret yi ci niñ ko joxee di jëfandikoo secret yi itam ci nim gënee mooy del julli waxtu juróomi kenn du jëfandikoo alquran tey ñàkk julli say mbir du baax mukk ngeen xam ko secret bii nag ñu leen indil nopp la ñu bantul leen ko nopp la insha allahu képp ku ko def sa borom kër képp ku ko def sa soxna sa digganteeg sa borom kër bi dana mel ne xar ak boromam seen diggante dafay am kaaraange kenn du ci man dara te loo wax waaw lay wax te nit du mën a yàq ci seen diggante dara xanaa loo xam ne santoo ko wala loo xam ne waxoo ko tam nekk loo bëgg
waaye lépp loo bëgg wax ko sa borom kër wax ko sa soxna wala wax ko sa patron waaw lay wax. waaye nag ni ñu koy dugal mooy ñi nga xam ne dañoo dugg ci sëy yees sëy bu bees kenn du ci duggee neen. olof njaay dafay wax ne lépp loo duggee neen rek ci neen nga ciy génn ngeen xam ko bu baax lépp lu doomu aadama bi duggee neen ci neen la ciy génn te sëy fi mu ne yomb na ci tasini yi lool te warul. li ko indil nag lii sabab bi mooy ñàkk jug ci seen digganteeg seen borom kër ñàkk jug ci sa digganteeg sa soxna ndax sëy dafa doy waar newut ñaari fan newut ñetti fan léegoo léeg bees bi mën naa neex waaye bu dawee ñaari at ñetti at ku bëggut sëy waxuma la ku bëgg sa soxna de waxuma la ku bëgg sa jëkkër waxuma la moom mbiri bëgg waaye ku bëggut sëy ku bëggut jaamu yàlla du toog foofa du fa toog ku amut muslaay du fa toog ku amut lu la muccal ci saytaane du fa toog ndax saytaane mën naa jógee fu nekk mën ngaa sëy ñetti at rek sa borom kër utal la wujj mën ngaa sëy ñetti at rek sa soxna ne bëggatu la keneen la bëgg. loolu yëpp lu koy indi mooy ñàkk aar seeni sëy yi ñàkk dee leen aar seen sëy te sëy lu mat a aar la. xool ko ci sa bopp yow mii sa téléphone rek fi mu ne boo ko jëndee li ngay njëkk a def mooy code verrouillage ndax lu tax nga koy def kii code verrouillage bëggoo nit jël di dugg fu ko neex noonu ngeen di def seen sëy yi da ngeen ciy jug ci bi ngeen ko mën a jugee aar seen sëy aar seen sëy yi def ci loo xam ne doomu aadama du ci man dara muy góor muy jigéen kenn du mën a yàq ci seen sëy waaye nag doomu aadama yi léegoo léeg bu bala ñoo mën a defar dara ngir jot ci rek bala ñu ko ñàkkee loolu du warul ci nit lépp lu la yitteel lépp loo bëgg da nga koy wattu da nga koy sàmm. secret bi ñu leen indil nag secret nopp la comme ni ñu leen ko waxee secret bi comme ni ngeen ko gisee li ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim bu la neexee nga tijjee ko wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim soo noppee nga bind bismillahi rahmaani rahim comme ni ngeen ko gisee nii waaye bismillahi rahmaani rahim boo ngeen ko xoolee bu baax bismi gi nekk ci miim si lañ dugal miim gi nekk ci bismi moom lañ dugal si lañ dugal laaxi ñu ubbi haagi dugal raxmaani ubbi miim gi nekk ci raxmaani dugal fa raxiimi ubbi miim yi raxiimi gi comme ni ngeen ko gisee miim gu nekk ci bismi da nga koy ubbi dugal fa laaxi da ngay ubbi haagi nga dugal fa raxmaani ubbi miim gi nekk ci raxmaani soo noppee nga bind miim gi nekk ci raxmaani si ngay bind raxiimi pare ubbi miimi raxiimi gi miim gi nag bu la ci intéressé mooy miim gi nekk ci raxiimi si ngay bind sa tur ci kaw bind sa turu borom kër bind sa turu soxna wala sa turu patron ci suuf soo noppee nga bind muhammad comme ni ngeen ko gisee nga ubbi miim ñaari miim yi ci nekk nga bind miim gu njëkk gi nga bind sa tur ci kaw bind sa turu borom kër sa turu soxna sa turu patron moom ngay bind ci suuf képp koo xam ne bëgg nga loo wax rek mu def képp koo xam ne bëgg nga mu topp la comme xaj noonu nga koy defee miimu ñaareel bi tamit noonu nga koy defee da ngay bind sa tur ci kaw bind turu ki nga xam ne moom ngay nopp ci suuf soo noppee nga tëj ko ak allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman fa yakun maanaam salaatu ala nabi bu la neex rek mën nga koo tëjee soo noppee nga bind ko nu mu mel nii da nga koy bind lu toll ci juróom-ñaari yoon moom nga koy bind nga def ko ci soo mu am parfum misk am li nga xam ne maanaam moom mooy timin ak juróom-ñaari ndoxu teen yu bokkul timin nag nit ñi dañ ñu koy faral dañu oo di ñuy laaj naan dama ko jënd juróom benn téeméer am na ñu ñuy oo naan jënd nañ ko junne waaye timin jarul junne timin takk bi am na xas bi am na sunguf bi boo amee 200 boo demee ci ñiy jaay xas ak ren am nañ ko bant bi maanaam xas yi boo demee mën nañ la koo jaayee fanweer wala ñaar fukk foofu la yem waaye timin jarut junne
jarul ñaari junne. am na ñoo xam ne tamit dañuy oo dañuy wax ne ndax mën nañ laa yónnee xaalis bi nga jëndal ñu ko déedéet dëkk ba ngeen nekk am na ñuy jaay xas bu ngeen demee laaj leen timin am na ko ci àll bi sax bu ngeen xoolee bu baax fekkee ñi nekk ci àll bi la timin day bàbbu néewul loo xam ne da nga koy jëmbat muy sax déedéet day bàbbu ci àll bi day am ngeen boole ko bu ko defee ngeen sang ko juróom-ñaari fan nga koy sangoo juróom-ñaari fan. am na itam nomba boo xam ne ak téere boo xam ne xaatim la boo xam ne looy sëf lay nekk lu mu war a àndal waaye nag duñ ko dugal képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral ak boo ñu ooyee incha allah danañ photo bi yónnee la ko nga defal ko sa bopp xaatim boobu waaye nag néewut lu ñuy dugal ci fii ndaxte am na mbir yoo xam ne da cee aju yoo xam ne pour yàq nit la pour wàllu dëddale nit dëddale ci wàllu sëy moo tax duñ ko dugal képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral incha allahu mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 ñu ngi leen di ñaanal yàlla jàmm dina ñaanal yàlla mucc ak muccal dina yàlla ñaanal yàlla wërsëg bu ànd ak barke ndax wërsëg baax na waaye nag mu ànd ak barke moo gën ndax barke néew lu nit di teg bët waaye lu mu nekk rek nit ñi danañ ko xam lu tax loolu waxtu bu nekk yéenay gis mbaam xuux yi nga xam ne ñooy dox ci àddina bi amul fenn fu mu amul fii ci Sénégal wala ci àddina bi da ngeen di gis na bu ñuy jur dañuy jur pay juróom-ñetti doom juróom-ñeenti doom ba fukki doom wala lu ko ëpp te mosoo dox gis ku yor gétt mbaam xuux jiital leen xar fas ak li nga xam ne maanaam moom mooy xar bëy ak nag waxtu wu nekk de gis nga ne dañuy jur li nga xam ne maanaam moom mooy nag xar ak bëy dañuy jur te bu ñuy jur bu bëree ba bëri ñaar wala ñett lu ci raar la te ci la ñuy lekk ku am soxla ci ngay jaay te foo tourné gis seen gétt loolu barke la ñu ngi ñaan yàlla barke bi nekk ci xar ak bëy yàlla nañu ko yàlla jox yàlla nañu ko yàlla jox ñu ko suñ njaboot te mën na ko te loolu di dara ci moom yàlla nañu yàlla aar sàmm ñu ndax moom rek moo mën a aar doomu aadama yi moom rek moo mën a aar doomu aadama yi moom rek moo mën a aar doomu aadama yi kon yàlla ñu yàlla wattu ñun ñëpp yaa rabbi yal na yàlla jotal nañ suñu wërsëg yaa rabbi yàlla am na ko yàlla def ñu wax ne secret bi nag képp koo xam ne mënaan nga ko sa bopp defal ko sa bopp bul ñu oo képp koo xam ne am nga koo xam ne xam nga ne mën na ko muy jàng katab daara wala muy koo xam ne day bindantu sax dëkk ca koñ ba nga nekk tam nga gis ne sell na yem na ci boppam néewul ci mbiri caaxaan ci mbiri jigéen ku sell la ku ko bindaloo barke mi ngi ci loxoom jóg jëflanteel ak moom ci loolu la nga koy jox bu jariñ ko jariñ la ndax comme niñ ko yàggee wax dugaluñ benn secret pour di oo kenn ci suñ bopp pour di ut client utuñ dara utuñ ko suñ soxla yi ak suñu àddina ak suñ am àddina tënkuñ ko ci nit ñi di am jafe-jafe ngir ñu mën di am suñ àddina tënkuñ ko ci loolu suñ wërsëg ci loxo yàlla la nekk kon nag képp ku ko mën a defal sa bopp rek ñu ngi lay ñaan nga defal ko sa bopp jaruñ nga ji oo yàlla barkeel lépp